asalaamaaleykum gay Queen Biz mii ku réew la ku yabaate la ku xamadi la xamoo sa xetu silbio Queen Biz ku réew nga man damaa toppoon programme yi moo tax taluma la woon mais nit ku réew nga Youssou Ndour du sa morom Youssou Ndour buñ ko boolee ci 200 artistes yi da ngaa war a kontaan parce que Youssou Ndour monument la Youssou Ndour li mu def ci musique sénégalais drapeau sénégalais yóbbu na ko fu ne drapeau sénégalais añ na ko fu ne Youssou Ndour waxuma la ñu boole ko ci 200 yi de mais war nañ koo boole sax si 5 yi ni lim au meilleur au monde nga nekk fii naan ay Youssou Ndour nii kontaanoo ci yaa xam bu dee da ngaa mere Youssou Ndour est-ce que yëg na ko est-ce que Youssou Ndour yëg na sax Queen Biz mi ngi wax ci moom wala mere bi nga ko mere nii est-ce que moom sentir na ko parce que Youssou Ndour taru la day liggéey kuy liggéey ak kuy wëri koy mënuñoo ànd kee day liggéey yow da ngay wëri koy di buuxante ci koy yu joueur yi mënoo leen a ànd Youssou Ndour du sa morom Wally Seck du sa morom kiy woote may ma ma ñëw Queen Biz Youssou Ndour du sa morom réew nga yabaate nga merde waay da ngay